bonsoir wa rahmatulah daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum tàggat yaram lay doon benn pàcc fii ci réewum Sénégal lañ koy doore moom moomee di Lamine Camara nekk international sénégalais di football foofee ca France moom la ñu tàbb jeune joueur bi gën a xarañ gën a ràññeeku ci atum 2024 Ademola Lookman nekk international nigérien moo jël ballon d'or Afrique 2024 laata ñu cee xuus mbokk ñu ngi lay ñaan nga abonné bu dee ku bees nga ci seen bi bul fàtte nga commentaire wax ñu sa xalaat day doolal seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngay bokk ca ña koy njëkk a jot comme nañ ko waxee ca dooteer ga noonu lañ koy wéyee waxee ko moom moomee di international sénégalais boobee di Lamine Camara jëlati na li nga xamante ni mooy jeune joueur Afrique ci atum 2024 mu nekk ñaareelu yoon goo xamante ne kaa tegale di ko jël moom moomee di Lamine Camara loolu nag li tax ñu daal di koy tab moo nekk ak journée goo xamante ni moom daal dina koy wane wala sax ab saison boo xam ne wane na ko bu mucc ayib foofee ca France ba fii ci Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu daal di rek génne ak li nga xamante ni mooy éliminatoire Maroc 2025 kon nag comme niñ ko waxee ci français noonu lañ koy daal di traduit ci wolof maanaam ki nga xamante ni moo gën a nekk xele gën a nekk ndaw gën a rek ràññeeku ci wàllum taarixu football ci Afrique moom Lamine Camara jëlati na ko ñu fàttali leen at bi daal di weesu moom moo ko jëloon ko jël na ko ñaareelu yoon goo xam ne dafa tegaloo kon Lamine Camara moom moo nekk jeune joueur Afrique 2024 ginnaaw Lamine Camara nañ ñëw ci beneenu joueur international sénégalais boobee nekk capitaine u gaynde yi di Kalidou Koulibaly du football foofu ca Arabie Saoudite ca club bu ñuy naan Al Hilal moom nag bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu tànn boole leen ci 11 type yi nga xamante ni moom la FIFA daal di tànn ñi ñoo gën a ràññeeku ci wàllum football ci 2024 gi ñu daal di nekk fas yéene rek daal di ci yàbbi wax ci leneen lu soxal wàllum meilleur gardien maanaam kii gën a rek ràññeeku ci wàllum jàpp bali moom kooke di Williams moomee lañ ko daal di rek jox mu nekk ab joueur wala sax ab gardien di jàpp foofu ca kaayu waa Afrique du Sud kon nag ñu mën a jàpp ne moom moomee sax di gardien année bii di 2024 li mu jël ci ay trophée bari na lool car macha allah kon nag ñu jàpp ne mu nga ca yoon ba ngir rek fas yéene bind taarix ci wàllum football te lu jëm ci wàllum meilleure équipe de l'année moom moomee di Côte d'Ivoire mi organisé woon Coupe d'Afrique des Nations bi ba noppi nag jël ko moom lañ ko daal di rek tànn mu nekk équipe bi rek gën a daal di ràññeeku ci atum 2024 fii ci diwaanuk Afrique kon nag moom moomee di Côte d'Ivoire moom sax la ñu daal di jox li nga xamante ne mooy meilleur entraîneur ki nga xam ne rek moo leen yoroon ci boobee tournoi wala sax ci njeexantalu tournoi Coupe d'Afrique des Nations 2024 mu nekk moom moomee di Emery Faye moom nag moom la ñu daal di tàpp mu nekk meilleur entraîneur de l'année 2024 mu nekk international ivoirien boobee di coach équipe bu Côte d'Ivoire ba tey niñ ko waxee woon ci ndorteel bi noonu la ñuy wéy ci wàllum information tàggat yaram kookee di Lookman nag moom la ñu daal di jox ballon d'or Afrique 2024 mu nekk gulet ci taarixu football mu daal di koy am boobee trophée moom nag mu nekk international foofee ca Nigéria nekk ca club boobee di Atlanta loolee sax moo daal di tax ñu daal di koy jox parce que def na lu am solo foofu ci Atlanta bokk na ci ñi tax moom Atlanta daal di rek qualifié ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions moomee di Ademola Lookman moom nag la ñu daal di jàpp moo di bokk na ci ñi nga xamante ñoo gën a ràññeeku ba tax ñu jox ko boobee raa ñu fàttali leen yóbbu na équipe am ca li nga xamante ni mooy final Coupe d'Afrique des Nations bañ amaloon foofee ca Côte d'Ivoire ba tax na sax ca boobee compétition sax daal na fay inscrire toll ci ñett ci bal ak benn passe décisive loo xamante ni 7 match la daal di suyee foofee ca équipe am ca Nigéria kon nag moom la ñu daal di tàpp jox ko loolee nga xam mooy meilleur joueur de l'année 2024 fii ci diwaanu ko Afrique ca ginnaaw Afrique dañu utandi foofee ca Espagne international français boobee di Kylian Mbappé moom nag ginnaaw ba mu daal di jóge ci blessure tey daal dinay bokk ci ñi entraîné foofee ca Real Madrid kon ñu jàpp ne mën naa dellu si waat ci terrain bi lu yàggul dara ci match yoo xam ne moom moomee di Real fas yéene ko amal ñu waatali leen moom moomee di Real mu ngi waajal ak final boo xam ne ci mercredi gi dina ko daal di suyee acca mbokk yi ñu wéy wax ci leneen lu soxal wàllum kookee di Benzema nekkoon foofee ca Real Madrid actuellement mu nga foofee ca Arabie Saoudite la mu yëkkati nag moo di pare na ngir rek dellu si waat foofee ca Real Madrid wante du fa dellu si waat comme option wante day bokk ci ñi nga xam ne mooy staff bi maanaam ambassadeurs yi kon nag moom moomee di Benzema wax googe nag la mu ko wax moo di amour goo xamante ne moom am na ko digganteem ak Real rek moo tax mu daal di rek seq kolore googe wala mu daal di rek fonk kolore googe kolore ginnaaw lay féetee waaw noonu la demee Lamine Yamal international espagnol boobee moom moomee di Lamine Yamal nag jot na li nga xam ne mooy trophée Golden Boy bi la mu wax nag moo di kookee di Kovacic ay fan yu néew wala sax ay at ci kanam moom mën na kaa jël parce que bokk na ci meilleure défense yi actuellement foofee ca la Liga ba rawatina ci àdduna wërngal ko foofee ca Espagne wante la gën a yees ca mbir moom moo di moom moomee di Lamine Yamal ci boppam dafa daal di rek amee blessure dëmb nag ci match boo xamante ni dañ leen kaa gagné diggante kooki di Leganés ak moom Barça ci dëkkam kon nag moom moomee di Lamine Yamal dina toog
toog diiru ko ñett wala sax ci ñeent ci ay semaines yoo xamante ne ni dugg ci terrain di football waxatuma la sax nag di def li nga xam ne mooy entraînement. aja dañuy dewaat tuuti ci diwaanu ko Afrique waxtaanee benn mbir goo xamante ni nammeeku nañ ko ci Ballon d'Or Afrique 2024 gi Guirassy te mu bokkoon ci 3 yi ñu nominé ngir rek jàpp ne ñoom dinañu jël li nga xamante ni mooy trophée bi kenn ci ñoom dina ko jël moom moomee di Guirassy nag dañ ko écarté même ba ci 11 type yi nga xamante ne ni moom la FIFA daal di génnee dafa rek choisir moom moomee di Osimhen teg ko place kooke di Guirassy. voilà gars yi ñoo ko gisandoo en tant que sportif yéen ñi topp sport wax leen naka ngeen gisee loolu Guirassy bokkul sax ci nga xam ne ñooy 11 types yi Osimhen moo jël place am naka ngeen ko gisee gars yi bu leen fàtte abonné de commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen ko gisee.